Assalamualaikum sama gaay yi maa ngi jaajëfal gaay yëpp di bëggee ziar ñëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen si beneen astuce rek si beneen tuto si Facebook naka ngay ajouter bio sa compte Facebook bio mooy biographique naka nga koy ajouter sa compte Facebook. Par exemple ku dugg sa profilu Facebook rek day am sa information yi xamante ni si ne activité bi xamante ni si ne moom nga fa ajouté da ngay yëngu mu xam ko quoi su ko defee léegi automatiquement dañuy dugg Facebook suñu wal leen soit léegi ñi ngi nii suñu Facebook boo xoolee yaa ngi nii sa accueil Facebook soo duggee sa accueil Facebook nii da ngay cliquer fii sa logo profil bi nii soo cliquer sa logo profil bi nii ngay défilé nii tuuti boo gisee fii ci mbindu bul bi ñuy bind fii modifier les informations publiques quoi mooy information yoo xamante ne si képp ku dugg sa photo profil rek automatiquement da koy am su ko defee léegi di dugg modifier les informations publiques suñ duggee information publique ñu ak fii ba nga tolloog fii ñu def bio yaa ngi gis fii ñu def bio mooy biographique nga def ajouter soo defee ajouter fii dañ la ni benn cadre fii fi ngay bind yaay xool loo fi bëgg a bind rek lu xamante ni seen ku dugg sa profil Facebook automatiquement dina ko gis léegi yow yaay xool lu xamante ni seen rek moom nga fi bëgg a bind nga bind ko fi par exemple ñun ñu exemple ñu bind bonjour à tous je suis youtubeur exemple ñu bind li bonjour à tous je suis un youtubeur su ko defee automatiquement dañuy enregistré nan léegi suñ enregistré ñu génn xool voilà enregistré nan boo xoolee ñii mi ngi nii suñ suufu kii nii boo xoolee liñ bindoon enregistré woon mi ngi nii suñ suuru tur bi si suuf tur bi nii si la nekk automatiquement ku dugg sa logo profil rek day gis liñ si bind quoi ñun boo xoolee ñi si bindoon ni bonjour à tous je suis youtubeur quoi boo xoolee moo ngi nii moom lañ bind fii si bio bi mooy biographique bi automatiquement boo ko bind rek nga enregistré ko di dugg quoi c'est facile quoi te yaakaar naa képp ko xamante ni si ne am na suloo yëng rek war nga koy mën a def sa profilu Facebook automatiquement ku dugg rek xam say information yoo xamante ni si day nekk information publique boo ko modifié nga def follower yaay xool leer si mën a bind rek nga bind ko si pour loolu la intéressé rek ak wala bëgg nga nit ñi gis ko rek nga bind ko si loolu lay andi leen seen biir canal Omzo TV officiel ñu wax ne bu leen fàtte abonné ak bés cloche de notification yi pour ngeen di am suñu yeneen i vidéo à la prochaine vidéo incha allah bye bye.